xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221G kii di Kilifeu di ak personnalité bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di actuel PCA bu Grand Théâtre ginnaaw bu Bouba Ndour yëkkatee kàddu daal di wax que ne kookee ginnaaw ba mu daan nekk activiste ci réewu Sénégal da doon xeex ngir ñu daal di koy jébbal poste te ginnaaw ba waa parti bii di Pastef accès ci boppu réew mi daal dinañuy amal li ni mel ndax daal dinañ koy jébbal aku poste PCA kii di Kilifeu daal dinay tontu Bouba Ndour ak Badara Gadiaga mu doon partager plateau boobee c'est li ni mel kii di Kilifeu ne lu leer ba am moom mooy que ne moom ak Bouba Ndour bokkuñu benn yoon ne moom taawu muus bu góor la ne dafa daal di juddu rek daal di jàngal boppam nappu ne maanaam lépp lu mu am ci àdduna bi rek moom moo ko daal di ñaqal boppam ne Bouba Ndour nag moom mooy genre xale yooyu nga xam ne buñ àndeek seen morom yi di fubal dañuy taxaw ne par la force da ngeen may jël ndax bal bi sama mag moom moo ko daal di moom ne maanaam kookee di Bouba Ndour benn mérite rek la daal di am te moom mooy daal di nekk rakk Youssou Ndour ne loolee rek moom mooy méritam ci réewu Sénégal ne du jëfam du parcours am du lenn li nga xam ne mën nga see daal di tàllal sa baaraam daal di wax que ne kookee moom moo ko amal personnellement ginnaaw loolee tamit kii di Kilifeu daal di wéyal ne ñi nga xam ne dañoo daal di taamu nekk ay chroniqueurs yi nga xam ne dañ leen di fay ngir ñu jéem a déstabiliser réewu Sénégal ne ñooñee ginnaaw bañ leen waxee dem leen tànn akum métier ñoom ci seen wàllu bopp dañoo tàmm woon daal di nekk ay larbin maanaam ay kutt ne kutt nag luñ ko xamee moom mooy mu daal di ñëw fexe daal di tafu sa yaram ngir daal di mucc sa deret ne taxawaay boobee la Badara Gadiaga daal di am moom ak ñëpp ñi nga xam ne dañ leen di fay ñu dippe leen ay chroniqueur te ñuy daal di saaga régime bu bees bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.